Limousine. Cobra tourne. Cobra attaqué le Limousine. Attaqué le tourne légui dom. Attention do attaqué. Daron nañu ñom ñaar. Daron nañu ñom ñaar. Luma la xox. Daron rek la xox. Limousine buñu sa sifflé day dox sa kaw. Jappna Limousine jappna ci kaw jappri ci biir. Du ngako seugina tatti. Ñom ñaar dañuy bari. Dañuy bari ñom ñaar Cheikh Tierno. Limousine Cobra mais bagage du rue la def ko fañ dal Cobra ku ñew taxaw ci kanam mu attaquer mo attaquer la waaw il prend ses initiatives personnellement dégagne Cobra dégagne Limousine japp na ci japp ñom ñaar ñep ku ne té dim na loxo Cobra rocc na loxo Limousine indi na loxo ci digina ñep Cobra té loxo bi tek Lambert nako Lambert nako Cheikh Tierno Ndiapum Lambert lo Ndiapum Lambert da jënon o jënonu limu jëne gi door ngi door ci souf Cobra japp na dafa rasurat waaw say wacce dina la dekh door na legi rasurat ba mu kala kalum biir tek bopam ci sa sattu de ne beus ngeen dem mais loolu limu jëne def dafa tek de bopam ci demi waaw ma nga bëgg sigi waye cobra lo xamna la ci sun japp ko ñepp de fu de su ci mom waaw ma nga xol lo xamna ndax cobra du wacc sax door na legi cobra door na legi cobra door waaw rasura tagi non Cheikh Tierno waaw door na legi limu jinn door na legi limu jinn feugat door na rejat door na pour wacc sigi tourne bu baax rejat cobra tourne ko ndin la ilaha illallah dafa mani wicce bop